ಅದೆಲ್ಲ ok ñoo gis ndo ambulance bi nga xamné maire bi Ourul Mamadou Fay moko indil wa dekkum wa Ourul donc at matériel yi nga xamné mi ci biir poste santé bi donc tay ñu fassiyene ko djebal askan bi nga xamné ñoy askan bu Ourul bi donc mu nekk lo xamné li ñaan kep kuy maire dekk li lañu xaar ci yow askan li lañu xaar ci yow donc matériel gis ngeen ko mo nekk ni matériel gën ci mo nekk ni ok mu nek matériel yo xamné maire bi moko indi dekkam la maire de Ourul mo nek ni Mamadou Fay donc mu nek lo xamné mom la ñëpp di xaar ci autorité parce que aussi askan bi buñ la falé da fay bax aussi nga gëlé di gesso donc li ne mu nek une salle de garde le mom la ñëpp soxla donc ñu dara fa de trop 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 donc mu Mamadou Fay maire bu Ourul bi yépp ay matériel la sino ba ci béké yi ba ci béké yi Come on.
Empo Demang. Yeah.